Ah, d'accord. Alfousseyni Koli. Yow yaa tudd na? Voilà, merci. Merci. Merci beaucoup. Yow demaguloo de. Kaale. Alfousseyni Koli. Yaya Khady Sané. Baj Doudou Guissé. Ibrahima Diallo. Dieynaba Diassi. Sur la chaîne de Nairobi. Waaw kooku aw buur këram Ousmane Sonko les gars. Like mettez beaucoup de cœur. Elle est belle xam ngeen jégal ma nag kenn wax loolu mais voilà. Elle est souriante les gars ngeen jégal Nairobi voilà. Aliou Thiaw. Bintou Mbengue. Penda Ndong. Oumou Sane. Cissé, madame, monsieur le maire. Kaale ko. Wax naa la da ngay tourner ni nga arrangé xale. Njëmee yaa reetaan waaw kenn wax loolu mais xam nga rek garaawul quoi waaw. Fatou Diatta. boo gisee ku rafet da nga koy wax quand même. Oumou Sane. Awa Kandé. mettez beaucoup de cœur pour la famille. Sophie Mané. ñoo ngi fii ak ñun ce soir di joxe cadeau de Noël. Voilà di bëggee famille Ousmane Sonko sama xarit Penda sa petite sœur big up tout à l'heure mu ne ma laa robi kay añ ma ne ko non merci dañuy dem juma quoi de passage sànq après le premier live on était chez Sonko avant juma laay robi kay añ ngay dégg ma la ne non merci waaw ñoom seen kër am na fa ay séeréer quoi man maay seen buur ñooñu ñëpp maay seen buur. non ñun suñu 31 neex na wóor na yàlla te tey le 30 bi 31 bi neex na. Partagez. Fatou Badiaki. Mam Demba Badji. Nafissatou Sambou. Ernest Fabien Biagui. Awa Diaba. Adikatou Sadio. Voilà, Voilà, léegi dañu ñaan képp taxaw na wut place bu muy toog parce qu'on va donner la parole à monsieur le maire de la commune moom mi waral bésu tey ji ñu ñaan képp ku taxaw na wut place bu mu toog nga déglu ko bu baax a baax aussi di leen signaler la remise n'est pas encore finie après dañuy continuer donc juste ñu jox parole maire bi mu wax après on continue ak remise waaw ñu ngi xamal ñëpp ni pare ko ñu doxee cadeau yi. Cadeau gi le maire de la commune de Ziguinchor bu pare après on va continuer avec la remise des cadeaux donc juste képp ku taxaw na wut place bu mu toog ñu jox maire yi mu wax ak say population